الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم bokki jataay bi di sàkku xam-xam gannaaw ba nu sante sunu borom tabaraka wa taala julli ci yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam noo ngi leen di nuyu ci nuyoob lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu gannaaw loolu noo ngi dékk sunuy loxo di ko ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu boole ñu ñun ñépp saxal ñu ci siraatal mustaqim teg ñu ci yoonu njub ci yoonu dëgg ba keroog ñuy génn àdduna gannaaw loolu it yal na nu yàlla defal jàmmi àdduna ak jàmmi yowmal qiyaam defal ko mboolem jullit yi yépp jataay bi insha allah mooy doon ñaareelu jataay ci nuy def ci fàttali ci téere boobu di xisnul muslim ci jataay bii di sàkku xam-xam tey insha allah danañu jël ñaari zikkar gi weesu nu ngi ko defoon ci nit ki bu nelawee ba yewwu ban zikkar lay wax ban ñaan lay ñaan su nelawee ba yewwu tey nag nu bëgg a jël ñaari zikkar maanaam ñaari ñaan bi ci njëkk mooy nit ki buy sol yére buy sol mbubu lu muy wax mbubu mum ci mën a doon nag maanaam bu bees wala bu beesut beneen zikkar ga mooy nit ki li mu war a wax buy sol yére bu bees kon dinañ def ñaari zikkar bii booy sol yére moo xam muy bu bees wala muy bu yàgg wala muy bu màggat ba ca des mooy ñaan gi ngay ñaan booy sol yére bu bees boobu moom yére bu bees dongoo ci nga koy wax kon nit ki buy sol yére moo xam bu bees wala bu beesul la muy jàng mooy alhamdulillahi alladi kasaani hada thawba wa razaqanihi min gayri xawlin minni wala quwwa waaw ñaan gi li muy wund ci wolof mooy alhamdu cant lillaahi ñeel na yàlla alladi yàlla ma nga xam ni kasaani mooma sàngee maanaam mooma solal haada thawba yére bii may waaj a sol yàlla mi ma ko solal yàlla mi ma ko sàngee kooku day ak cant ñel na ko lool wa razaqanihi te it yàlla moo ma wërsëgal yére bii min gayri xawlin te du ci benn pexe min nii bu jóge ci man wala quwwatin te it du benn kàttan gu jóge ci man maanaam cant ñel na yàlla mi nga xam ni moo ma solal yére bii ci mbaaxam ak ci kàttanam moom it moo ma wërsëgal yére bii de te defuma benn pexe wala ma am ci benn kàttan lépp ci sun borom la jóge loolu mooy ñaan gi ngay wax saa booy sol yére bu bees wala bu beesul ba tey mbokki jullit yi nu bàyyiwaat xel bu baax ci ñaan yii yonent bi alayhi salaatu wassalaam daan jëfandikoo daan ko jàngal ay sahabaam déggaatal ñaan gi encore yow miy sol yére bii di jàng lii di nga yëgal sa bopp ni amuloo benn kàttan amuloo benn pexe amuloo benn man-man doonte yére bii ngay sol sax yaa ngi won sa borom ni ko awma kàttan awma doole awma dara awma pexe lépp ci yow la jóge cant ñeel na la yow yàlla sunu borom nga déggaat ci yàlla wax ni képp ku sant yàlla ma dolli ko kon yaa ngi sol yére bi yaa ngi sant yàlla sa borom ci wërsëg gim la ko wërsëgalal ci jox gim la ko jox kon yàlla dana la dolli waaye it yaa ngi santaat yàlla ci wér gim la may ndax am na ñoo xam ne mënuñoo solal seen bopp yére mbokki julliti moo xam muy woppa tax ñu mënuñoo solal seen bopp yére wala muy beneen gàllankoor gu leen borom bi teg am na koo xam ni tëluta sol yére mbokki julliti kon yow yaa ngi won yàlla ni ko maa ngi lay sant ci jox gi nga ma ko jox
waaye ci kattan gi nga ma may ak ci wér gi yaram gi nga ma may ba ma taxaw di ko solal sama bopp kenn gisul ci man dara. kon jullit bi saa bu xëyee yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi koy jàngal mu wane boppam ni man ku woyof laa, ku néew doole laa, ku néew kattan laa, ku ñàkk pexe laa. waaye bis bu jot mi ngi won suñu borom ne ko yow rek yaay ki am, yow yaay ki am kattan. ndax yàlla wax ci alquran ni wa ma min dabbatin fil ardi illa ala allahi rizquha. amut lenn luy dox ci kaw suuf lu dul ni yàlla yor wërsëgam. li ngay lekk sa borom la ko wërsëgalal. donte yaa liggéey ba weer dee ñu jox la xaalis waaye sun borom la may kattanuk liggéey dimbali la ba nga dajee koo xam ne danañ la mën a fay weer wu jot. bu dee ngay maçon yàlla la may kattanuk nga yëkkati birig di teg dimbali la ba boole la koo xam ne saa boo wàccee mun la sa journée ngi nii. mboolem liggéeykat yépp noonu la mel. sun borom a leen may kattanuk liggéey defal leen wërsëguk saa bu weer dee wala bu bés wàccee ñu ne leen am leen seen payangook. waaye it borom bi wërsëgal la ba nga mën cee jënd yére di ko solal sa bopp te kenn du la ko solal. loolu ak cant yàlla la wan yàlla ne ko yaay ki am kàttan yaay ki man. kon loolu la ñaan googu wundu mooy alhamdulillahi alladi kasaani hada thawba wa razaqanihi min gayri xawlin minni wala quwwati. kon képp ko sant sun borom dolli la. bu dee yaa ngi sant yàlla ci yére bi yàlla dana la dolli ay yére. waaye yaa ngi sant yàlla ci wér gi yaram gim la may te borom bi dana la ko dolli la jàmm. te ngeen xam ne am na ñuy xëy sol seeni mbubb ak seeni tubay sol seeni dàll génn waaye jaaxle tax ñu génn xamuñ fuñ jëm. kon boo solo yére sant sa borom génn suñ borom dana la dolli defal la xéewal defal la wërsëg ca fa nga jëm. kon loolu nu bañ ko sàgganee te nañu xam ne lépp lu yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan jëfandikoo mbokki jullit yi nañ koy jëfandikoo. ndax xam nga yonent bi suñ borom tabaraka wa taala gërëmal na ko boppam jéggal na ko ay bàkkaaram yi mu jiital ak yi mu defagul. yàlla tagg na ko ci jikko ju rafet. yàlla moo koy aaral boppam di ko sàmmal boppam. yàlla nee na ko inna kafaynaaka al mustahziin. kon yonent bi ku aaru la ci lépp ku yàlla bëgg la lool. waaye nag saa bu xëyee di sol yéreem dana ñaan gi lépp rek ngir bëgg suñu borom dolli ko. lépp rek ngir wan yàlla ne ko yaay ko màgg ki. lépp wan yàlla ne ko man de aw ma kattan yaay ki am kattan aw ma pexe yaay ki am pexe. kon nag mbokkum jullit bii nga xam ni wóoru ko ni ndax yàlla bëgg na koom déet. wóoru ko ni ko ndax yàlla jéggal na koom déet. wóoru ko ni aaru naam aaru wut. saa buy sol yére war naa ñaan gi. budul dara it nga barkeel loo ko ngir ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko daan jëfandikoo. kon loolu mooy ñaan gi mbokk yi. ba ci topp mooy booy sol yére bu bees danañ dellusiwaat ci ñaan gi njëkk a wax waaye ñu dugg ci bii. booy sol yére bu bees nag looy wax yaa ngi wax ni allahumma laka alhamdu anta kasawtaniihi as'aluka min xayrihi wa xayri ma sunia lahu wa a'uudu bika min sharrihi wa sharri ma sunia lahu. kon loolu la ñuy wax bu ñu sol yére bu bees muy ñaan gu amaat solo mbokki julliti. yonent bi noonu la mel lépp ma am solo kàddoom yépp a mat a càmbar. day wax benn kàddu gu ndaw nga di ko càmbar di ko toj ba génnee ci lu ëpp fukki njariñ wala ñaar fukki njariñ wala téeméeri njariñ. noonu la yonent bi alayhi salaatu wasalaam mel. ndax yàlla moo ni woon wa ma yantiqu anil hawa moom du wax mukk ci bànneexu bakkanam. lépp lu mu wax rek sunu borom a ko waxloo te lépp lu mu wax xeetam bi da caa jublu jàngal leen xamal leen kuy seen borom wan leen yéen ay jaam ngeen yu soxlaal seen borom tabaraka wa taala. kon ñaan gi ngay wax booy sol yére bu bees li muy tekki mooy allahumma yow yàlla sunu boroom lakal hamdu cant ñeel na la. est-ce que seetlu ngeen ne yonent bi alayhi salaatu salaam bés bu jot mi ngi sant yàlla. moo tax nga dégg wolof naan li jara sant yàlla bari na waaye gépp ñaan gu yonent bi ñaan boo ko seetloo la ci ëpp day delloo yàlla ak cant. ñaan gi mooy allahumma yow yàlla lakal hamdu cant ñeel na la. lu tax anta yow yàlla sunu borom day kasawta niihi yaa ma sàngee yére bi yaa ma ko jox lii may sol mu bees tàq nii yaa ma ko jox de
cant ñeel la yow sun borom waaye nag ginnaaw bi la cant ñeelee ci lii asaluka maa ngi lay ñaan yow sun borom maa ngi lay laaj maa ngi lay dagaan min xayrihi ci yiw wi yére bi am yére bi yiw wi mu am xéewal yi mu am maa ngi la ci ñaan nga may ma ci wa xayri ma sunia lahu ak mboolem yiw woo xam ni moo tax ñu defar yére bii maa ngi la koy ñaan yow sun borom nga yombalal ma ko wa a'udhu bika maa ngi muslu maa ngi làqu ci yow sun borom nga dimbale ma musal ma min sharrihi ci ay wi yére bi am yére bi bu dee am na aw ay yàlla nag ma ci musal wa sharri ma sunia lahu ak mboolem ay woo xam ni tax nañu defar yére bi wallahi mbokki jullit yi dégg ngeen ñaan gi bu baax yonent bi ku bëggal xeet wi jàmm la ak yiw waaye ku bañal xeet wi aw ay la xoolal lii saa boo amee yére bu bees ñaan ko sunu borom nangu ko li feeg yére bi di màggat di ràpp ci yow doo am benn ay bu jóge ci yére bi te ñaan gi dafa wund leneen lu dul loolu maanaam ginnaaw bi nga sante sa borom delloo ko njukkal ni ko yaa ma ko wërsëgal yaa ma ko may waaye maa ngi lay laaj nga may ma yiw wi tax yére bi am maanaam yére li ci gën a bari nit ki bu ko defaree ngir mu sol ko sàmm ay awraam sàmm aw yaramam moo tax nit ki di jënd yére di ko sol kon yàlla sàmm googi ma bëgg a sàmm samaw yaram aaru googu yàlla nag ma dimbale ba may aar samaw yaram ba faw bu dee góor yàlla nag ma dimbale may sàmm samaw awra ba faw bu dee jigéen nit yàlla nag ma dimbale may sàmm samaw yaram samay awra ba faw kenn du ko gis kudul ku ko war a gis nga xam ni suñ borom a ko dogal kon yaa ngi ñaan sa borom mu sàmmal la saw yaram mu aaral la saw yaram ndax xam ngeen di lii sax boo ko waxoon tey génn dem suñ borom sax mën na laa dimbali ba accident bu amoon sax saw yaram du feeñ kenn du xawi sa sutura ci mbedd mi moo tax ñaanu ko yonent bi yaa ngi sol yére di ñaan waaye day wund lu baree bari ci sa jëfandikoo ci sa mbiri àdduna yaa ngi koy ñaan sax waaye yaa ngi dem sol nga sa yére bu bees génn war sa oto tukki sun borom mën na laa suturaal ba lu mën a xew saw yaram du xawwi ko ci àll bi kooku xéewalu borom bi la kon bu ñuy sàggane azkar yi mbokki jullit yi dafa am solo lool foo ko takk weesu na ko kon loolu mooy ñaan gi mu waxaat ne ko yàlla maa ngi làqu ci yow nga musal ma ci ay wi tax ñu defar yére bi su fekkee yére bii ndax am na ñuy defar yére yu bees sol ko ngir dem ca baal ba loolu aw ay la yàlla nag ma ci musal yàlla nag ma dimbale ba yére bii bu ma ko sol mukk di dem ci baal yàlla nag ma dimbale bu ma sol yére bii mukk di ci def bàkkaar allahu akbar yàlla nag ma dimbale ba bu ma sol yére bii mukk di ci dem ca sabarga yàlla nag ma dimbale ba bu ma sol yére bii mukk di ci woote ji lu ñaaw wala aw ay ngeen gis ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam ay ñaanam dafa mat a jàng mat a xam càmbar ko teg ci te di ko jëfandikoo nag mbokkum jullit bul sol yére bu bees mukk te waxoo ñaan gi daa rëy kon yaa ngi ñaan yàlla yiwu yére bi yàlla maa ngi lay ñaan yére bi saa yu ma ko solee yàlla na sama xel nekk ci jaamu la loolu mooy yiw wi maa ngi lay ñaan it saa yu ma ko solee yàlla na sama xel nekk ci di dem ca jàkka ja rek di dem di déglu ji ay waxtaan ngir jëfee li yàlla bëgg ci man ak yonentam alayhi salaatu wasalaam saa yu ma ko solee yàlla nag ma may kattanuk ma man di dem di jottali ji kàdduk borom bi yàlla nga ma dimbali may dem di sàkku ji aw yiw ci yére bi kon loolu mooy ñaanuk yére bu bees soo ko amee nga ñaan ko yàlla nangu ñaan gi na nga jàpp ni yére bi ba muy ràpp ci yow doo def mukk ñaaw tef ci yére boobee bu dee nag mboolem sa yére yépp noonu nga ko waxee sun borom mën na laa dimbali aar la sàmm la ba keroog ngay génn àdduna doo am benn problème boo xam ni problème mu ay la wala bàkkaar ak yu mel noonu ci yére boobu kon nañu ko bàyyi xel beneen bi ci toppit mooy xéewal la mbokki julliti ci benn xadis boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci Sahl ibnu Muaz ibnu Anas mu jële ci baayam mu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni man labisa thawban fa qaala alhamdulillahi alladi kasaani haada wa razaqanihi min gayri xawlin minni wala quwa gafara allahu lahu ma taqaddama min danbihi nee na yonent bi moo wax ni képp ko sol yére nga wax ñaan gii mooy alhamdulillahi alladi kasaani haada
wa razaqanihi min gayri xawlin minni wala quwwa nee na boo ko waxee yàlla dana la jéggal mbooleem loo jiitaloon ci say bàkkaar. doonte sanad bi am na ay borom xam-xam yu ci wax waaye it am na ak wuute. xadis la boo xam ni Buxaari yu moo ko génnee. kon waxuma la sax ñaan gi bu ko sun borom nangoo waaye yàlla jéggal gëm la ciy jéggale say bàkkaar rek war na tax saa booy sol yére nga wax ñaan googu. kon maa ngi ñaan yàlla sunu borom tabaraka wa taala mu nangul ñu mbooleem sunuy jaamu yàlla, jéggal ñu mbooleem sunuy njuum teg sunuy bàkkaar, defal nu jàmmi àdduna ak jàmmi yowmal qiyaam, defal ko mbooleem jullit. loolu moo nekkoon bindub tey bi, di sàkku ci ñépp nu defal nu ñaan comme niñ leen koy defalee saa yu nekk. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.